Boubacar wax nga deug yaangi laaj bat bu reuy muy batou lan mo indi magal ak la tax ñu du tax ñuy magal émission yi ñu fi jotta def yépp xam nga ni wax nañ la le 18 safar 1313 ci atum tubab di 10 août 1895 lañu jël sëriñ bi ci djéwal def liñu def 5 septembre ñu exilé ko Gabon pour djuroom ñaar yatt Boubacar néw na ci histoire nit ko xamni dañu ko japp wala ñu diko yobbu mu jël bis ba nga xamni ci lañ ko arrêté diko magal magal gi xam nga ban bis la Boubacar moy bis bi Serigne Touba joggé fi Sénégal jëm Gabon bis bobu la ni magal est ce que ñu dila tek ay métite moy ay privation épreuve bu nek ñu def ko nga ni bis bobu may dem nga xamni ci lañ Touba bi jël décision yobuma génné ma sama rew bis bobu mom lay magal sante sama borom kon magal sante la d'abord waye question bi ngay laaj ni Serigne Abdoulaye Hat Mbacké Ibn Khadim al-Mustafa mom mo wax ni 1921 ci Ndiaré le Serigne Touba jëk woté magal 1921 lañ jëk woté magal 1921 Ndiaré gogou nak Boubacar dafa am solo xam nga yoru mouride lepp dañ ko tracer gis nga Ndiaré kenn sañu fa def dara ci laaju ñuko wa keur mam Cheikh Issa Diène ñom ñoo fété wu liggéey bobu armel yoy nga gis Touba yoy yi nga xamni mom lañu bayyi dem ci yeneen ni ñoko miré ñoo defat yépp lu fa am rek ñom lay doon ñuy jalé bu baax suñu wayjur soxna ngeey jenn mu mam Cheikh Issa Diène diko jalé Serigne Abdou Latif ak domam Sidi Bara Fall mi nga xamni Aladji Cheikh Fall boku jott ndan Boubacar ak Mbaye Touré mi nga xamni liggéey bi mu naal ci kër Cheikh Issa kenn ku ne gis nako ak nak wa kër Aladji Magat Dieng Aladji Magat Fatim Beyri Boubacar lolu xam nga lu tax ma ñew ci man ma ngi dëkk bu na ñaagan moy kër Brangan kër mi ñun fofu lañ dëkk wa kër Aladji Magat Dieng yoy lañ andal ci histoire batay Boubacar yaangi laaj question bu reuy ndax Serigne Abdou Latif dafa wax ni Serigne Touba dani xewal li nga xamni yalla defal namako lot na ci man kep ma diko sante ba ma ngi ñaan kep ko xamni waxul mouride rek kep ko xamni mbir mi nga xamni sama borom jox na ma ay xewal neex na la nga jappal ma bis bi fu mu delu se bo nekké ci kaw suuf nga diko magal ndaysan mu wax ci nasaran ñu traduire ko ni kanto bien fait que Dieu m'a accordé ma seule et souveraine gratitude ne le couvre plus. Par conséquent, j'invite toute personne qui se réjouit de mon bonheur personnel à s'unir à moi dans la reconnaissance éternelle à Dieu chaque fois que l'anniversaire de ce jour la trouve sur terre. Lolo. Légui nak woté bobu daf ni gilem ba ci ganar. Gilem ba ci ganar. De la poule au chameau. Ginar ba nga yegg ci gilem. Lolo tax 25 août 1990. Serigne Saliou yalna yalla yokku leeram amin wax ni demon nañ ba diko tudde tebeski wat muni waye nañ jël batou magal manam célébration action de grâce waye Boubacar xam nga ni magal gi dañ ko dan célébrer individuellement manam kenn ku nek da ko dan def bi Serigne Touba wote kenn ku nek fa nga tok dang ko dan santalé fa nga dan tok Boubacar day def ci kërëm professeur Lamane Mbaye def ci kërëm professeur Massa Mbagué def ci kërëm Aladji Assane Gueye def ci kërëm non lañ dan def lolu 1900 bi Serigne Touba wote ba Serigne Modou Moustapha bi mu ñëwé 1927 ba 1945 lolu mo am mais xam nga ni jamono Serigne Modou Moustapha dafa coïncider ak crise des années 30 la crise des années 30 mu donne dafa coïncider ak seconde guerre mondiale lolu motax biñ commencé travaux djuma ji 1945 dañu arrêté parce que France guerre bi dafa déclarer benen bi ci def moy Serigne Modou Moustapha dafa amone projet bu mak muy la construction de la grande mosquée de Touba ñet yoyu taxone na jafé won nañu dajalé mbolo pour def liguey mel non waye xam nga jambar joju aussi kenn dako muñ ta fayati ndax ray bi jurbel ba Touba mom sur fonds propre la ko financer est-ce que waye magal gi ñuy woté tay nak ki nga xamni moko jëk organiser woté ko moy Serigne Fallou Mbacké muy Cheikh Mohamed Fadal yalla nañ ko yalla yokal leer amin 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 wajuru nak Serigne Abdou Karim Makarim al Ahla ñu diko sante momitam diko ñaanal
momitam di kenn ko xamni ci yoonu Boubacar xam nga ni Serigne Abdou Karim liggey bi mi def ci yoonu mourid liggey bu reuy la deug la woy juram mom mo jëk woté magal gogou 1948 dak bobu nang ko japp 1948 lolou yaakar na ni lu am solo ci woy juram mo Serigne Fallou ubbit ak juma ji mom mo jité juma julli gi 1963 ndeysan lolou ci yaakar na ay date lañ yo xamni am importance mais Boubacar xam nga ni magal gi dafa am dimension spirituelle dimension spirituelle dimension spirituelle moy wacce alcorane jang alcorane jang khasayit fuay tollu fuay tollu serigne saliou dafa waxone ni na kenn ku nek jang ñetti kamil avant bis bi avant bis ko munul ñu jangal lako na ku nek jang ñetti kamil avant bis bi ko ko munul ñu jangal lako ngok lire trois fois le coran avant le jour J ou de l'affaire lire qui fi nek ni di cheikh sidi mokhtar ibn cheikh mohammed lewin bara ñu di ci profiteur di ziaré kuy bind gep bay wuñu kenn ndessa muy famille bu mak bo xamni mom itam ci yoonu burit moy ñe ci juma ji rek ñom ngay jakar lol moy penchu mak mom cheikh mohammed lewin ibn cheikh mohammed lewin bara soxna aminatu lo di ziar wa keur seigne modou aïssa mbacké ibn khadim mustafa yalla yalla wayfal suuf ci kawam amin rek mo gays ak nak cheikh abdou karim sama serigne Boubacar makal gi de la jang alcorane ak jang khasayit dafa am luñu wax introspection spirituelle xam nga moy lan moy lan moy kenn ku nek nak bo exé touba nga nekou talibé nga nat sa bop xam fan nga tollu ci yoonu ak lan la serigne bi jaral eske ak fan nga tollu ci talibé ndax serigne touba lepp lo xamni lu bax la rek mom la diglé bañ nañ ko ba 1981 serigne abdoullah bi mi ñëwé lepp lo xamni day safante ko genn dëkk ci ngay xolé sa bop nak fan nga tollu ndax yaangi ci khasaayit ndax yaangi ci alcorane ndax yaangi tek sa tank ci siratul mustaqim ndax serigne bamba loolu la diglé eske donc première dimension moy dimension spirituelle benen dimension Boubacar moy la dimension festive serigne saliou tudé won ko berné waxna la sank ci ganar ba ci gilem lepp lo xamni lu dagan la waxna la sank serigne touba bi mu joggé ci gabon bay wër wëram bobu ba ñew daru salam bi ñu nan cheikh ante rayna luy dox rayna luy naw dafa teurnit kérok khadim yone ci mom ñu koral ko lepp lo xamni dagan na dañu la ñaan nga def ko jox nit ni ñu lek Boubacar jox nit mu lek dafa reuy trop jox nit mu lek dafa fort ta wax jakk baxna lool waye nit ku xif nga jox ko mu lek dara fay bo ñuy magal gi bëgg xari ba gis gilemi ba gis ginari ba gis fruit xambe ni deñ ma suñu am gobe ni waye xam nañ ni and ak yalla rek moy deuk ndaysan lolou nak la serigne touba wote ndaysan benen dimension Boubacar moy la dimension sociale magal gi rencontre la magal gi retrouvaille ken du xam ki ñaka ki am magal gi renforcement ay liens la magal gi brassage ethnique la Boubacar xam nga ni magal gi du rek ay mourid ñoy ñew waye kenn ku ci nek am nga xarit bo xamni da ngay and ak mom bu jël ci magal gi ngeen safonté bu gamu amé koku dolay invité nga ñew ngeen safonté Sénégal lañuy recréer lolu motax dimension bobu da fay lal une dimension culturelle kenn ku ne xam na ni ba safar taxaw ba neug ni animation yang koy deg deug la yaangi deg conférence yaangi deg débat yi fep la ci mbéd yaangi gis séminaire yaangi chanrelu yaangi plateau yi Boubacar magal gi dotu benn bis rek bu wér yu taxawé lepp magal lay doon ndaysan waye Boubacar xam nga dimension sociale bobu ndimbal da ci bok fofu nak ñuy gëreum wa kër Aladji Ndama Fall bo ñëwé jannatu Boubacar waxuma la xéewal yeek yépp mais dafa am sax ay docteur ay médecin yo xam daf leen di woñu sét nit ndaysan di leen jox ay garab gratuitement xam nga loolu Boubacar Serigne Touba ko waral waye loolu tam baxa ko waral ndaysan muy Aladji Ndamum papay Modou Fall ak dan xam nga leen bu baxa baax deug la deug la deug la waye nak Boubacar xam nga ni magal gi amna une dimension économique 60% de chiffre d'affaires yi ci bari day yok deug la publicité bi Boubacar day yok kep ku dan jaay sa yep day yok ndax señ bi lu way am ci ne defé nañ Touba lay jaraji ñepp fa lañ jëm deug la entreprise de construction yi deug la employé sax day upp Boubacar ouvrier yi dootu ñu am dootu ñu tok parce que kenn ku ne yaangi defaraat ndaysan industrie xam nga ni li ñu wax ay basang ay nat ay ustensile jaay jeun ay matelas eau minérale glace Boubacar sur le plan agriculture élevage et aviculture kenn ku ne xam na nag yi fi ne boo demee daral yaa nga taxaw gilem yeeg kinaar yeeg yépp gis nga ko ndaysaan ndaysaan secteur télécom day booster ndaysaan
parce que Dakar, Touba est la deuxième ville après Dakar en termes de nombre de lignes téléphoniques et d'appels entrants. Lolu Boubacar a une dimension économique le bo xamné bu doy war Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdoul Khader wax na ni estimation yi nga xamné mu jënd nañ ko def op na 4 500 000 de personnes wala 5 millions de pèlerins 254 milliards yo xamné da fay dugg ndaysan lolu Boubacar yaakaar na événement bu mel non jarna préparé jarna lolu jërëjëf professeur waye Boubacar nak dernière dimension moy la dimension internationale yaangi joggé Europe gis nga vol yi gis nga diaspora bi niñ ko préparé vol régulier avion et vol spéciaux Madrid, Rome Paris, New York partout lolo Boubacar moy li indi magal ak lutax ñuy magal ndaysan jang alcorane jang khatayit waye nak bernde fatlikou Serigne Touba xolat ce talib